أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المريد الموسى الكليم للزيد الهاج فاضل بن سيد الخديم رضي الله تعالى عنه باقي الخديم. buur yàlla tekki na médaay daama takkal ko doom jamoo di seen imaama. buur yàlla tekki na médaay daama takkal ko doom jamoo di seen imaama. lisaanu al wax naa tiyeel islaamu bu leen werante nanu gëm tey raamu. médaay ma Seex Bambay falay maqaamu moom lañu takk ca dënn ba xam-xamu. kurwaa la sandanoor du say maaraamu waaye wilaayatu la jox maaraamu. kurwaa la sandanoor du say maaraamu waaye wilaayatu la jox maaraamu. teeru ministère bi la seex iraamu sa booti baatin lay misaal inraamu. sukanu ne dinding marom may baamu kanoo nga takkee caaras ngir daamu. kanooy boroom kun moo fetal ñuy raamu nosal nuruy law be xam na mbaamu. sëfal te door te dàq nooy say baamu yaay Bamba tey yaa wara yor si maamu. sëfal te door te dàq nooy say baamu yaay Bamba tey yaa wara yor si maamu. yaa qutbuna yaa qawsuna imaamu yaa waarisal qadiim yaa umaamu. alaykum salaamu yaa salaamu ayaa imaadal siyaadaamu. alaykum salaamu yaa imaamu ayaa imaadal siyaadaamu. alaykum salaamu yaa salaamu ayaa imaadal siyaadaamu. yaa nu jaral nuyoo di foon diraamu laalana yaati bikal maraamu. yaay sunu ndey di maay di mag di maamu yaay sunu sëriñ yaa doon mbër ma daamu. yaay sunu ndey di maay di mag di maamu yaay sunu sëriñ yaa doon mbër ma daamu. yaa jara way yaa jara jox si maamu nosal nuru yépp yaay imaamu. yow mosulaa def lu ñu naa xaraamu sa yërmandeelu tàggale xaraamu. te mosulaa maamu maa ngay baamu sa xam gi raw na waay raw ilhaamu. ndeew sama ma fondu mang islaamu sa baay tabax ko musta def na waamu. yaa faadilum faadilib samsaamu yaa amadum ahmadi xam-xaamu. yaa faadilum faadilib samsaamu yaa amadum ahmad xam-xaamu. yaa waarisal qadiim yaa imaamu yaa jiite gaayi Makka ak waasaamu. umul masaakiini kasaa ay taamu kansul faqiiri yoo la réew mi taamu. wolof ne waaw tubaab ne wiyu diraamu
ku nanguwul leemu ne way du jaamu maam sunu Hawa njëkk a topp Aadamu maam sunu Hawa njëkk a topp Xaadimu maam sunu Hawa njëkk a topp Aadamu maam sunu Hawa njëkk a topp Xaadimu yaa doon sañ-sañ ba ca daam yaa jaamu doo neexal ak tubaab ne doon na maamu yow la murid yépp yépp taamu ak Xaadiroo Tijaan ami jaamu raayaw nga neel wi yaa ko yor maqaamu yaa yor daraapo gaayam islaamu xusta maqaaman doonoo maqaamu moom la Sëriñ Tuuba waxoon cay daam xusta maqaaman doonoo maqaamu moom la Sëriñ Tuuba waxoon cay daam Ndakaaru yaakaar nañ la ña ngi lay raamu murit ak Tijaan ak imaamu ñëpp a ngi lay teeru di bañ maalaamu yaay général bi diine yaalaamu ñëpp a ngi lay teeru di bañ maalaamu yaay général bi diine yaalaamu misik yaag tambur yaag ñun yi sun xalamee démbu mu farrongoy ci le la baayam dem Gabon dem Galwa moo tax ma laasin danoo aram kurwa ci le la baayam dem Gabon dem Galwa moo tax ma laasin danoo aram kurwa ci le la baayam dem Gabon dem Galwa moo tax moom laasin danoo am kurwa kile la baayam am galan xam sa taas fii saayirin wa baatinin moo jara taas billaahi wallaahi li réew mi taamoo te muy lu faat ca Bamba yaa ko jaamu billaahi wallaahi li réew mi taamoo tamuy lu faat ca Bamba yaa ko jaamu billaahi taalaayi la Bambay taamu caab xalifa yaa ca doy imaamu góor ak jigéen ak fere yi xulaamu ñépp la gëm yéefar akub islaamu xamaana kuy soowoo ka xiili xaala di niru waaja te xamul sa xaala xamaana kuy woote di laaj hidaaya te mun la faj xaajo xamul wilaaya xamaana kuy woote ñu naa ko seex te defagul murid ba sàkkaa seex be xamaana kuy woote mbiram xalifa te boo demee diiwaan turam wa dee fa xamaana kuy woote mbiram xalifa te boo demee diiwaan turam wa dee fa xalifa day aw ca siraatal mustaqim bay yaara bay ci beer jàpp ne xiim xalifa day dem ba siyaare Makka siyaare Taybata te sant Mbàkke xalifa day aw ca siraatal mustaqim bay yaram bay ci beer jàpp ne xiim xalifa day dem ba siyaare Makka siyaare Taybata te sant Mbàkke xalifa day ja day baw mbusoobe ngir ay sarif lañ faw xanañ dorobe xalifa day jubook woroomi doole xaqiiqatook sariatoom lay boole xalifa day am booti ilmi jaayloo dem ba Safa ak Marwata tudd faaliloo
nga ne li yàlla def ci bii xalifa mënee su ko xam umu sarifa nga ne li yàlla def ci bii xalifa mënee su ko xam umu sarifa nga ne li yàlla def ci bii xalifa mënee su ko xam umu sarifa nga ne li yàlla def ci biir xalifa mënee su ko xam sarifa wa ummu sadiqatun sarifa aarifatun madiyatun mahrufa ndayam di mbokkam jaaratul ilahi umul xalifatu rasulullahi ndayam di mbokkam jaaratul ilahi umu xalifatu rasulullahi wàllu ndayam di wàllu yaari maamam ndayam di baayam ay na jaayam wàllu ndayam di wàllu yaari maamam ndayam di baayam ay na jaayam déglu ma wax la càllalang maam jaara ba ca Huseynu ak Hasan nan jaara déglu ma wax la càllalang maam jaara ba ca Huseynu ak Hasan man jaara ku bëgg a dégg càllalang bu soobe kër baayi maam jaara tukaay nu joobe ku bëgg a dégg càllalang bu soobe kër baayi maam jaara tukaay nu joobe kile la baayam xam galam xam so etaas fii saayirim wa baatin moo jarataas kile la baayam xam galam xam so etaas fii saayirim wa baatin moo jarataas salli li Abdul Qaadir Jilaani salli li Muusaa saahibul Kiilaani waladi Abdillahi najli yaaya najli Muhammadin rijaali ahyaa salli li Daawuud ibni Muusaa saani salli li Abdullahi bil masaani salli li Muusaa al-jawni il-faxaari salli li Abdullahi sil-anwaari salli li Muusaa al-jawni il-faxaari salli li Abdullahi sil-anwaari man intamaa li hasanin musammaa li waladil hasani naala maxnaa salli li Faatimata bintu Mustafaa salla alayhi rabbuna kama stafa tamat judoo da jaaratul ilahi hani bi Maryama bila tanahi nasama Abdul Xadim Muusa silsilatan afhamatil jaasuusa ñambe ngi lay nuyooti naa salaamu yaa faadilan fadaloo salaamu ñambe ngi lay nuyooti naa salaamu yaa faadilan fadaloo salaamu sawere kaan wi ñambe moo lay raamu tey sant ndanga dolli koy maaraamu sawere kaan wi njàmme moo lay raamu tey sant ndax nga dolli koy maaraamu ndax nga takkal ko sa medaayam baatin yow mi xalifatu donoy borom kun ndax nga takkal ko sa medaayum baatin yow mi xalifatu donoy borom kun salli wa salliman alal aadil wa alihi wa sahbihi amin salli wa salliman alal aadil amin
وآله وصحبه آمين آمين يا رب العالمين بجاه خديمي وعيسى المخدوم صلى الله تعالى عليه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.